di ngeen ko gis ni wax ayu ci asu ayu wax bu nit ñi toge ni mu ta wax dafa timi non suratul dalla jang ak ay rek li ay naka fi ngay waxe rek la lay tonto rafiné wu né pat to dama rafiné wu monsieur dafa bax rek eh uma dugal de uma yobbu kan fan mata bari ca réñu pel futa ga ñu di ma dalanda man bu major baxé gëno ma ko xam sa édifor histoire yoy di melni confédère bu major ñay dama lay laj do bokk xalé bi nga yobbu ni dama ñaawon ay mama mais dama jaxalo sétu ni nit du nax bop xamni nek il est mignon nek il est mignon di papa ré en plus il est attirant sama élève déjà dafa commencé xonko da commencé xex touti parce que kine bi mettait de la voiture qu'il aime nek il aime ma xamni dama wara sante sunu borom parce que ku ñakkon nak mo am nak ku ñakkon am nak légui nak ma ngi sa de amna wayam mu nan bur yaalla ñu lay ñaan du la ni di yo mané ya jidi jom yi jom way mo la ja colaban parti bay lay mo dugg auto colaban ndaysan colaban bu pass ciaré foy mën ta fex ba jeex mané wa li pa cham la mané sifo bi yow yaay way ya kay arrière wala mo na ma da cassette bi jeexagul mané ka ali yag na de bu yalla ñu ngi naan ñu gal ma ni di ya bu yalla ñu ngi naan musulma ci ni di yo mané support bal ma ni di yo moy lan ci job lu bëgg wax a ñun son nañ away legi kenn xamal la nañ da isan isko do jox fantilo mu vocal ben yon ya fantilo bi kenn rek lañ ci mëna déglu dé a do no way tam sa fantilo bi nga musor ba mel ko jëm xew a ñew na sam ne nga japp sa fantilo bi baye san musor ka musor ba mëna li nda ki aw xew lu jëm xana nga tal ko mu nan ngagn sa pantalon bi fay kan nga vocal ba pare ñu dañu sonna way ah way yow deguma dara ci li ngay wax ak sa pantalon bi nende sek njaay ak atuma njaay amo dem ba njaay wo ma le bu doy le bu mar sur bay le bu pir lo borom fukki pecce ñaari mansour mu abbas ndoy ak yousou lakum jamignal mas meng mansour tayiru sar ñun ñongi lebu abu dema bay ma ñay wo ma lebu ndoy lew mansour bay lebu pir lo borom fukki pecce ñaari mansour mu abbas ndoy ak yousou lakum jamignal mas meng mansour tayiru sar ñun ñongi le bu wa gay adamo la boss de negri gay amna luma metti trop gay president bu tolne president Macky Sall 116000 abonnés instagram la am xol president yeneen dekk yi ay millions jëm kaw lan am Macky Sall xana do len ma yeen ñepp ko bañ li dafa ñaaw quoi ak nu mënti mel moy présenter Sénégal instagram bi compte bi 116000 abonnés xana mom ñimu fal député Youssou Ndour bu bolé famim fami Idrissa Seck wa Thiès yi dajalo Youssou Ndour famim ak ensemble national ak député yi xana sax ñoñu war nañu mat 500000 après 16 millions d'habitants Sénégal 16 millions yi doga ñew mais abonné président bu tal né Macky Sall 116000 abonnés Instagram dafa ñaaw gaay li dafa ñaaw nañ leen abonné ci compte bi nak tamit may ko dolé touti 16 millions d'habitants lan bu leen faté 16 millions d'habitants 116000 abonnés lu tal né président Angela Merkel mi ngi ci ay millions ah macaroni mi ngi ci ay millions ah matériel mi ngi ci ay millions way gaay li ñaaw na wayaw li ñaaw na wo ah bo xolé ci man ni mu démé ak sama yoon ni mu bindo nga wara xamné yalla ay dogal yalla ay nangu lu mu metti metti teral na ma waw ndax ceeram bi mako délo jow gi mom kan la ginar gi kan moko don togg barki sayidina limam ginar gi kan moko togg awa baxna japp ginar tamit a li pour lan la mun la joxe juromi temer ah nga saf ginar baye ka ci wañ saf ka bama mel ni luma xam li lan la ab dépasse amul ci rew mi awa jigen xam nga ne li ñawna mag ni bu nu yewon gis ginar gi dinañ am len naxari torop wa da jigen bu to bu togg warta gina ci wañ wa way ñu jox jox la ak togg nga kay togg waxal way jeun ci en jeun happy new year at bu bes ni dara ya ngi ci chip down ha waxal way ci moma jaxal xef fo jaar ci jawu jawu ci kon da ngay nawle
baby, aku tere nekh ha jana suma choose ndax yow barki serigne touba way wax gay choose pour la no ki demo ah yow do lo gis addu bes bi xam ni ci nopi nit yalla yow addu bes bi ding ci baye ñam let's go ussa be wala ko xass yow ki andut ak yow xoma nga jay say dal xoma yow bur nga xalat di nga and dar même mu fekkutu nit yalla sonu nga ma top wekkul ma ko fekk ah wala bokk de tak jom bokk yow xass let's go yow ko la abé yalla ci xal way benen sa yow legi da nga augmenter rabbi ni fim tonni da ngay vada da obligé. Ah, don't touch me, baby. You speak, speak. Ow, hey, man, help me. What's up? Let's go, baby. What about? Yeah. Kia gare? Man dama yakar ne khadim dafa dem Casamance di wuti geejji ya. Yobuma Touba rek nga daw. Eh eh. Sama gay. Wow. Ci souf wow. À droite wow. De Pollen keur yi ñen laal ko nak laal ma lek ci be fara ñi ko ci ñaj dam ko ci yewal ko ne ko ci laal bu noy ci ñaan du ko ko yalla def nak sama doole di sappal bu mo jaxabe gi sama gaay sama kalbe gi ngi nak gem gi nak gem gi nak yama kay la yama kay la ay mali mon la man sumay bare am nan ko may andal yalla yonenti sunu la sunu bay modou bamba Touba imamu la yo sunu bunda nga nyaasan xossat bo nga nimsan ya malki burum jam geul bama tege bama yak dama laj ma di law tu n'as pas fesse on a compris c'est pas ta faute tu n'as pas sein. On a compris, c'est pas ta faute aussi. Mais ta bouille sent là, arrête ça. Lu nek na ko jegalé bam dess. Saliba. Kuma iñane dama lay dor bes. Ku yaaka dox, yaaka gis. Way bi day jombal dama de. Ha? Ay way, ba jobi kan koy kat tay. Ba jobi kan mo koy suku-suku aya. Ay bi ka na koy mar bi ka na koy baram te la sonde te elek dama wara dem liggey yi fum nek ni damay fanano xogn rek be borset ah man de man jomina di de la len indil da bari soko gisee lum rafete jantal amul dara lu muy gene dudul lu ndaw manoko man fason yi dem te daw suma bir bi nak man dama bëgg bu reuy bo xambe dak bakoy dool makoy yeg wakay ci len li ci weekend bi. Wow. Jere bama la mere la la gana nop. Wow. Man dama ci dem ba jeex. Duma daw duma day amul ragal. Fi lo fi ragal yaay dalay jaay. Ba dawul bi la duma daw. Ci 2021 bi
koy gogu dama ko xifal nak ya kam dina ko lol da fum nekani dama xognal ba jogi waye koku suma ko tiye be katako mu katama ka ciom dina ba neex ak mar ba jogi waw kagn so len pare ngeen jelati video bi nak deena ngeen partager ko yobbu ko fune ku nekk di binda di wax xalaatam I don't care ndox du baye yonam ay len ma waxi ba jo moma saf toñuma ken ya xuma ken sey bi amna da ngay sey waye bo demé na nga tok ñett wër bu tudd sa jëkkeer mo da ngay jaaxan rek mo Assalamualaikum, assalamualaikum. Gaay aduma la boss day negri wax bi bari na critique bi bari na wali sek yousou ndour gaay nan ay kula jitu wala gëna xam yoon be han ay kula jitu say ki affaire bi amul jitu de parce que wali sek da téla arrêté yousou ndour continuer non parce que wali dalen ni xawaray dama xamne yousou bayam la te toroxal sa bay ñaawna motax mu téla arrêté may ko ay nit 10000 personnes ñoko don sétane ba wali arrêté la am 15000 deug la you li nga def ci musique ñaanal nan wali sek mu def ko waye nak da ngay xam ben affaire gis nga yow ba ngay way wali woyul mais tamit elas ju bamuy durolo bal bi jak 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 jok pap bu mu jom mu dugal ah bobu sadio mané mi ngi ci stade bi garab ci kaw lay fekante bayil boy bi mu doxal mariama may sa bigue mar adina ma xuma lan ak lan ak lan ya fi nek wali sek doxalal yousou ndour magan nga 50 bo magan nga way bay jawale tabi happy new year borano 2025 la ma noro no xalib wana ko sax elevem ma solo ci suba ba tay bëgg nga ñëw xol nga tok xawma fan nga nekkon ba 15h nga ñëw fi di wax ay ah xawma la ana la da baye na do tege ma na fi lekk na fi ko bo bu mëna ko bo ay fukata ñaar la am ata ñaar moy 12 ans wa ma dama téra yam yalla baal ci ga dama téra xama goor de gis bax goor xama gisé bax mam la sey ci suwel day am donj nena ko nena goor day gis ma paniko sama ci suwene dafa commencé am donj di metti manan li lan la manan moy affaire di metti ben journa ma gënt ne ma yuux nat na mam ma ngi saw ma yeyang mi fek yow ma mam ma ngi sax sama mam li moy ji sama nama dagay frekat ay mag di so etoube mag motax mo mel non lo xamne bu nekké goor bu nekké goor f bu nekké goor f ko djourom ñaar ya wa ma ma xolal so ma ñottate ma ñott sa wax yow so yaakaay keur gi zone de guerre bu rebel bo foré ci all bi indi ci bir keur gi ñoo suñ fu duggé yal na té kon da ba yabo nga xamne guerre ba démarré na balé tak na bu dé xali bi fi dugg yal na doonu kañaa